bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di ko sant di julli ci ab yonentam ak ñooñam ak sahabaam mboolem seen ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa groupe WhatsApp salaatu ala nabi nuyób islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di am mbégte nag di ñëw ak yéen ci genn ak salaatu gu am solo gu am doole te mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati salaatu gu gàtt la boo demee ci xuratul ayni bu sëriñ Suhaybu ci page 162 da nga ko fekk mu wax ne salaatu googu wala da nga ko fekk mu wax ne googu julli ku ko wax yonent bi dana la rambu googu julli ku ko wax yonent bi dana la rambu te mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhun manzilal muxarraba minka yawmal xiyaamati kon julli googu ku ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dal na ram waaye ba tey boo demee ci afdalu salawaat bu as-sayyid Yusuf an-Nabahani moom itam da nga ko fekk salaatu gi di ma wax léegi am na ak wuute waaye wuute gu woyof la wuute gi rek mooy baatu muhammadan gi moom moo ñëwul allahumma salli ala muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati moom la indi kon baatu sayyidina bi rek moo ko wutaleeg bi sëñ Suhaybu indi allahumma salli ala muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka yawmal qiyaamati afdalu salawaat page 64 mu ne boo demee ci suluhu dalaa'il ak Tabaraani yu génn fa ak Ahmad ak Basaar ak ibnu abi Hasim ñu solo gi salaatu jëlee ko ci Ruwayfa ibnu Saabit al ansaari yi radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xaala allahumma salli ala muhammadin wa anzilhul manzilal muxarraba minka wajabat lahu safaahati mu ne yonent bi nee na ku ko wax sama grambu war na ci yow mu ne xaala ibnu kasir wa isnaaduhu xasan ibnu kasir nee na xadis bi isnaad bi xasan la mu ne waaye nag wa fi lafsil al maqhadil muqarraba indaka am na yenn version yoo xam ne nii allahuma salli ala muhammadin wa ansilhul maqhadal muqarraba indaka loolu la indi mu ne imaamu Saxaraani indi na ko ci téere muy wax kasful xumma indi na fa salaat boobu waaye ñu ngi ko indi ci allahuma salli ala muhammadin wa anzilhul al maqhadal muqarraba indaka yawmal qiyaamati loo ci wax rek baax na kon loolu la borom téere bii di afdalu salawaat indi boo demee ci saxaat daare ni bu Yusuf Nabahani moom itam indi na ko moom itam nee na boo demee ci afdalu salawaat Yusuf Nabahani indi na ko nee na addis bi at-Tabaraani yu génne na ko fil Kabir ak Ahmad ak Basaar ak ibnu abi Hasim ñu jëlee ko ci Ruwayfa ibnu Saabit al Ansaari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko wax moom salaatu googu allahumma salli ala muhammadin wa anzilhu manzilal muqarrab minka yawmal qiyaamati wajabat lahu safaahati moom itam sama rammu
war na ci moom boo demee ci yeneen téere moom itam bari na fu mu ñëw nga xam ne am nañu wax ne allahumma salli ala muhammadin wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyamati at-Tabarani indi na ko marfuhan ne yonte moo ne anna man xaalaha xalla lahu safaatu nabi ku ko wax rek rammu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yay na ci moom gis nga salaatu googu mi ngi noonu ba tey sax salaatu gi ñu ngi ko jëlee ci Ruwayfi ibnu Saabit radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wax allahumma salli ala muhammadin wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yawma al-qiyamati wajabat lahu shafaati képp ko wax rek sama rammu war na ci yow kon ñaar yooyu boo ci wax baax na boo waxee allahumma salli ala muhammadin wa anzilhu manzil al-muqarraba minka yawma al-qiyamati baax na boo waxee allahumma salli ala muhammadin wa anzilhu maq'ada al-muqarraba indaka yawma al-qiyamati ba tey baax na boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhu manzil al-muqarraba moom itam minka yawma al-qiyamati baax na boo ci wax rek baax na ay hadis la hadis bii nag ñëw na ci sunanu abi daawuda ñëw na ci musnadu ahmad moom itam ku ñu wax as-Su'aybul Arnaout wax na ne isnaadu xasan hadis bi isnaadu bi lu wér la xasan la bay xaq yu indi na ko ci sunanul kubra page 245 sunanu Abu Daawud ñëw na ci page 169 sunanu Ahmad ñëw na ci page 527 ba tey sunanu al-Bayhaqi as-Sughra ñëw na ci page 397 noonu la ko nettalee ci mahrifatu sunani wal athar moom itam page 534 Shu'abul Iman moom itam ñëw na ci page 139 kon gis nga hadis boobu am na solo muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhu manzil al-muqarraba minka yawm al-qiyamati wala allahumma salli ala muhammadin wa anzilhu maq'ada al-muqarraba indaka yawm al-qiyamati boo ci wax baax na salaatu gu am doole la ndax salaatu goo xam ne day tax nga am rammu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu gu am doole la waaw lu neex waaye nag mën nga ko cee wird waaw salaatu gu am doole la allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa anzilhu manzil al muqarraba minka yawmal qiyaamati sëriñ soo xam ne ku ko wax yonent googu julli ku ko wax yonent bi dal la ramm kon mbokk yi salaatu gu gànjaru gu am solo mi ngi noonu indil naa la téere yi ma gis ñu wax ko indil naa la tamit téere yi hadis yi nga xamee ne lañ ko fekk yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te def ñu bokk ci ñiy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla rek tax ak jëfe ndigalu suñu borom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.